del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar. mooy diggante Billy ak Marichou gis nañ ne def nga ci benn sortie xam le ne xaalis boobu ñuy wone méngoowul ak li ñu déclaré ndax mën nga ñëwaat. loolu man maa ko te loolu mooy dëgg man yàgg naa ci million te xam naa nu million yi toll. d'accord. waaw kon da ngaa jàpp ne ñoom dañu déclaré loo xam ne. dama ne li ñu teg noonu ay takkul naanaa yu bu ci nekk 400 000 lay def wala 300 000 ñu ne ay millions la sama si ay millions jot a jaay kenn am na koo xam ne nii 50 000 lañ ko takkee muy sëy ba dee. yaa ngi dégg sëy millions yoo xamante si nii boo toogee. da ngay am ay semaine tas. toog ci télé yi di jooy. naan sama jëkkër nangam ak sama jëkkër lii sa waay. xalu yu jigéen yi ni yàq nan ko war a bàyyi millions yu bëri da nga koy dégg mais du dëgg nan waxante dëgg. millions yu bëri da nga koy dégg mais du dëgg. wax naa ko sama vidéo nee naa leen Daba Ndiaye bu sañse loolu la fi waxoon VIP sañse ke may nañ ko 30 millions gis nga léegi mooy loolu kaaka beleen ni fii la dañ jëndal na Fadel oto gis nga ko mi ngi noonu oto ba keroog nga ko mën jot a gis parce que Bamba automobile moo woon oto boobu comprendre nga fen yi di def ak wax yi di wax lañu war a bàyyi dañoo war a bàyyi xale yu jigéen ñi di yàq fi toll nii surga yi baykat yi jaaykatu sotti yi ndox yi dañuy jaay beñe ak dànk maçon yi kenn àndagu ci am jabar professeur yi la dégg professionnel yi la di xool ñoo siiw ji ak xaalis bëru làmb footballkat yi mais ñoom ay nit lan ci jullit ji lan bokk ay sénégalais la fi mu toll nii kër gu ñu dàq leen te waajur yi ñoom ñoo d'accord ak seen doom yi loolu te ba xale jigéen ba day rey nangam ñoo def maçon ba ci teg ko xale bu rafet mu lay tëggil wala di la maraat jëm ko ëppal nga xam ne nii ëpp bu demee fenn tamit du la saf ndax ëppal ko loolu lañ moom sës parce que dafa ñaaw léegi ba nga doon sax mënu yoon jabar d'accord bu jigéen bu yu rafet yi ñoom xaalis yi naka lañ ci def. d'accord ay borom diggante day rëy ba te léegi loolu da ngay gore ba dee. loolu mooy ji. am na solo trop kon yow fi mu toll nii fi ngay waxee mooy gars yi dañoo nar a jël yëf yi aj ko foo xam ne ñoom sax àgguñu foofu. waaye dama ne la millions yu bëri da nga koy dégg mais du dëgg. sa waay man maay wax ak yow de lu ma la wax rek billaahi du ma gaaw a wax ku mën a xoolal ku mën a nettali laa waaye du ma fen. d'accord. waaw maanaam lépp looy wax yow da nga ciy am preuve ba pare. soog cee àddu damay bàyyi man bu ma jëree damay woote laa wax di woote appel te man ku ma woo di ma jël. waaw am na ñu bari ñuy wax ni Adamo moom mu ngi def rôle boo xam ne journaliste yi sax ñoo ko doon def moom bala moo wax dafay dem ca suuf suba soog a wax ku ma soxla su ma la woowee téléphone jot na. billaahi wallaahi wa taala yi. d'accord donc yow ban message ngay lancé à travers ñi nga xam ne ay jigéen lañu sëyeguñu bëgg nañu jaar ci sëy te ñu ngi gis yu mel nii nga xam ne jàpp nga ni ay film la rek yu ñu créé. li may lancé xale yu jigéen ñi mooy bu fekkee yéen a may dégg man Adama Boss Day Negri. waaw l'homme qui n'a rien jamais fait kenn àndagu ci am jabar. professeur yi la dégg professionnel yi la di xool ñoo siiw ji ak xaalis bëru làmb footballkat yi mais ñoom ay nit lan ci jullit ji lan bokk ay sénégalais la fi mu toll nii kër gu ñu dàq leen. te waajur yi ñoom ñoo d'accord ak seen doom yi loolu te ba xale jigéen ba day rey nangam ñoo def maçon ba ci teg ko xale bu rafet mu lay tëggil wala di la maraat jëm ko ëppal nga xam ne nii ëpp bu demee fenn tamit du la saf ndax ëppal ko loolu lañ moom sës parce que dafa ñaaw léegi ba nga doon sax mënu yoon jabar. d'accord bu jigéen bu yu rafet yi ñoom xaalis yi naka lañ ci def. d'accord ay borom diggante day rëy ba te léegi loolu da ngay gore ba dee. loolu mooy ji. am na solo trop kon yow fi mu toll nii fi ngay waxee mooy gars yi dañoo nar a jël yëf yi aj ko foo xam ne ñoom sax àgguñu foofu. waaye dama ne la millions yu bëri da nga koy dégg mais du dëgg. sa waay man maay wax ak yow de lu ma la wax rek billaahi du ma gaaw a wax ku mën a xoolal ku mën a nettali laa waaye du ma fen. d'accord. waaw maanaam lépp looy wax yow da nga ciy am preuve ba pare soog cee àddu. damay bàyyi man bu ma jëree damay woote laa wax di woote appel te man ku ma woo di ma jël. waaw am na ñu bari ñuy wax ni Adamo moom mu ngi def rôle boo xam ne journaliste yi sax ñoo ko doon def moom bala moo wax dafay dem ca suuf suba soog a wax ku ma soxla su ma la woowee téléphone jot na. billaahi wallaahi wa taala yi. d'accord donc yow ban message ngay lancé à travers ñi nga xam ne ay jigéen lañu sëyeguñu bëgg nañu jaar ci sëy te ñu ngi gis yu mel nii nga xam ne jàpp nga ni ay film la rek yu ñu créé. li may lancé xale yu jigéen ñi mooy bu fekkee yéen a may dégg man Adama Boss Day Negri. waaw l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur l'enfant bien préparé maa leen di wax ne leen. gëm leen seen bopp. bu nga bëggee koo xam ne mosoo la sëy leen ci ba dee. billaahi Eva bu pinji ni ma ko nawee Eva moomu du xoolal katadin la. day sëy ba dee day gaañ bi xool ko seeni papa ji ne bi ba ngay dugg ci papa ji ne ñëpp
yàlla ci ki muy dugg xoolal tey gay sëy bi mi ngi ci ba tey dara ñaawul muy sëy bu rafet Ndeye Gueye ak Eva dama leen a naw parce que Serigne Babacar li ma leen di doon conseil mooy xale bu jigéen bu nekk Sénégal li ma lay digal mooy bu kenn yàq sa bët bu kenn yàq di dugal sa bopp ay millions bu dee dangaa nëb maçon bi nëb ko ba dee yàq dégg dara jékki-jékki wu rek baax yàq boo muñee loo muñ mu fekk la fa dégg nga loo fa muñ fa la lay fekk fa koy fetee fa la lay fekk waaw xoolal ci maam Jaara Buso borom Boroxaan ni mu nanguloon maam borom Tuuba soxna fa awaat di wex ni mu mënoon Seydi Hadji Malick waaye loolu moom mooy fekk nit dangay goree bul kenn yàq sa bopp lan mooy million lan mooy ay voiture yoo xamante ni sëy ba day gaaw a tas am na ñoo xamante ni 5000 lañ leen takkee tax seen sëy gën a dëgër gën a am barke waaye adduna bi di tukki wallaay ndeysaan wallaay wax nga dëgg wax nga dëgg waaye sa waay wax nga loolu dëgg laa leen di dëggal ok comme fi Ndeye Gueye daaneel rek foofu laay ñëwee quoi moom wax ju kàddu yi moom Ndeye Gueye moom dafa gore quoi parce que moom sëy bu rafet dafay ak papa ji de lu ne dégg na ko te ba tey ngi sëy moom nekk ak moom man loolu la ma neexee Eva bu tudd catholique la day sëy ba dee xale yu jigéen ñi ñoo war a bàyyi ko yàq seen bopp dama def vidéo ma ne 7 millions yi du dëgg parce que man yàgg naa téye millions xam naa ni mu toll comprendre nga iñaanu ma soxoruma ñu bëri ngi naan ma dangaa soxor dangaa iñaan Adama daa bon Marisu da ko na bon lu bañ wala nangam man xawu mari man dëgg laay wax dëgg yàlla tax Marisu sëy bii nii est-ce que mën naa la jox benn affaire pour nga xam ko waaw yaayam ànd ci ah bon dégg nga bu baax yaayam àndul ci sëy bi ba tey dafa mere Marisu xoolal xew ma tegu fa tànkam loolu c'est grave man maa lay wax ak yow de gis nga Marisu ba muy ñëw Honda bi mu wàcc ku am ku def 7 millions di nga wàcc ci foofu suba gi Honda la wàcc ancien Honda yi xanaa gisoo ko waaw ku may 7 millions di nga wàcc ci oto boobu déglu ba bu leen dof deuxième solo bi ci ngoon ji mu wàcc ci benn Range Rover bu weex xam nga kan moom Range Rover bi kooku moom ki nekk di série infidèle te yor sikkim bu weex bi nu mu tudd sikkim bu weex bi kooku moo yor parking du oto moom rent bi d'accord bon sikkim bu weex bi moom moo yor parking dañ ko nuyee parking la kii man li ma lay wax nii du dañ sa waay man du ma waxantu nekk leen fii ñuy yàq seen bopp yi di leen teg loo xamante si nii man xam naa li may wax nekkuma Sénégal mais lépp laa xam yaay ànd ci sëy bi tey ànd ci suba du soxor de gis nga kii bi sax tegu fa tànkam xew ma ñëw fa tegul tànkam ci biir xew bi bàjjen yi sax boo leen laajee dañuy négliger question bi man lépp laa xam toog maa ngi jaajëfal ñëpp yéen nekk leen ci li ngeen xalaat rek merci beaucoup jërëjëf Adamo waxaat na information bu doy waar mooy yaayu Marisu àndul ci sëy mais avant tout maa ngi gërëm sama directrice madame Diop depuis Dubaï mu ngi ñuy seetaan di ñu bàyyi del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information